الحمد لله رب العالمين الحمد لله خالق الكل ويعلم ما في كلية الكل اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما وغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المعذر والتعطف بنظرة تأتي لنا بالظفر mbokki julli ñi mbokki taalibe yi ñi ngi leen di ziyaare bu baax a baax gannaaw bañ sant yàlla julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñi ngi leen di nuyu ku si nekk turam ak jëmam di wàcce ku nekk wàcce waayam comme ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxee si hadis ne anzilu naasa manasilahum tey nag ñu war a ñëw ak yéen suñu juróom-ñeenteelu darsu bi ci téere bi nga xamante ni boromam mi ngi ko tuddee woon alkawaakibu durriya fi madhi xayril bariya wa kullu ayin atar rusulu kiraamu biha fa innama tadarat min nuurihi bihim fa innahu shamsu fadlihum kawaakibuha yuhirna anwaaraha linnaasi fi zulami akrim bi xalqi nabiyin zaanahu xuluqun bil xusni mustamilin bil bishri muttasimi والظهر في طرف والبدر في شرف والبحر في كرم والدهر في همم كأنه هو فرد من جلالته في عسكر حين تلقاه وفي حشم كأنما اللؤلؤ المكنون في صدف من معدني منطق منه ومبتسم لا طيب يعدل تربا ضم أعظمه طوبى لمنتشق منه وملتسم من وكل آي bépp ci ay kawteef yoo xamante ni ata andi woon na ko ar rusulu yonentu yëpp ndax maanaam ar rusulu bu fekkee ne amul waaw mooy yonentu yëpp su amee waaw nag mooy benn yonentu mooy yonentu bi alayhi salaatu wasalaam loolu bokk na rek ci maanaam mandarga yi nga xamante ni day tegtal ne moom mooy du moromu benn yonentu ndax boo xoolee ci naxu waaw googu noonu su ci nekkee ci la waroon a nekkee jamamu zakari salim su amul waaw lu waroon a nekk mufrad waaye su amee waaw day taxawaayu donte sax ci naxu dafay nekk jamoo mais ci firi bi da ngay firee firib kenn nit ndax moom taxawaayu mbooloo la moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo tax nga ne wa kullu ayin bépp ci ay kawtef yoo xamante ne ata andi woon na ko ar rusulu yonentu yëpp alkiraamu ñere waay tedd biha ci yooyle ay kawteef wala ci yooyle mujizaat ne fa innama tasalat xamal ne jokkoona bihim ci yonentu yëpp min nuurihi ci leeru yonentu bi alayhi salaatu wasalaam mu ne bépp ci yonentu yi wala nga ne képp ci yonentu yi rek maanaam seen mujizaat wala seen kawteef yëpp maanaam lu màgg ñi ngi ko jëlee ci yonentu bi alayhi salaatu wasalaam mu ne fa innahu naka moom yonentu bi alayhi salaatu wasalaam shamsu fadli mooy jantab ngëneel hum ñoom yeneen yonentu yëpp kawaakibuha ñooy biddiw yi nusir na dañuy feeñal ñoom yooyule dégg nga ne dañuy feeñal anwaaraha yooyule biddiw li naasi ñeel nit ñi ci zulamin ci jamonoy lëndëm mu ne daal yonentu bi alayhi salaatu wasalaam de ñu ngi koy misaale comme jant bi rek nu mel moom ak biddiw wala nga ne moom ak dégg nga de weer bi ndax jant bi su xasee ba génn rek maanaam bépp leer boo xamante nekkoon na ci leeru weer wala ci leeru dégg nga de biddiw yi dafay mujj effacé wu ngir jant bi leeram yi mu amee doole ci kaw yeneen leer yi ba tey yonentu bi alayhi salaatu wasalaam noonu la mel ci yeneen yonentu yëpp moom ba mu ñëwee rek la yàlla muur bépp yonentu boo xamante ne amoon na may donte sax seen may kawe na sax yonentu bi alayhi salaatu wasalaam de ba mu ñëwee képp ku am may sa may gi dafay maanaam féetee suuf walis may yonentu bi alayhi salaatu wasalaam moo tax nga ne fa innahu naka yoom yonentu bi alayhi salaatu wasalaam shamsu fadli mooy jantam ngëneel hum ñoom yonentu yëpp kawaakibuha ñooy biddiw yi yusxir na dañuy feeñal anwaaraha dégg nga de seeni leer ñoom yooyu la biddiw li naas ñeel nit ñi fi zulamin ci jamonoy lëndëm nga ne akrim yéemal ak tedd bi xalqi nabiyin ci binu yonentu bi alayhi salaatu wasalaam zaanahu rafetal na ko wala nga ne zaanahu taaral na ko xuluqun dégg nga de jikko ndax yàlla tagg na ko ci alquran ne wa innaka la ala xuluqin azim dégg nga de mustamilin aji mel la woola bil xusni ci taar
ba tey mutasimin aji wala nga ne mustamilin aji làmboo la bil xusni ci taar mutasimin aji melloo la bil bishri ci mbégte alayhi salaatu wasalaam mu ne yéemal ak tedd ci yonentu bi alayhi salaatu wasalaam bind gi ko yàlla bind nu mu ko taaralee walis yeneen yonentu yëpp dégg nga ba tey tamit yàlla jox ko jikko joo xamante ni jikko ju màgg la ndax képp ku ñu roy rek maanaam kooku ci yonentu bi ci la royee ba bañ mën koo roy ci jikkoom wala ci ngëneelam jikko jut moom nag mi ngi làmboo ak taar ba tey làmboo tamit ak mbégte maanaam talaatul wajhi fu mu toll rek karam gaa ngi leer naññi ngir jikko jikko yàlla def ci moom ak bind bi yàlla def ci moom yonentu bi alayhi salaatu wasalaam moo tax nga ne ba tey ko wax dafa mel ni ki fulóor fi tarafin ci nooyaay wal badri ak dafa mel ni ki weer fi sharafin maanaam wakal badri dafa mel ni ki weer fi sharafin ba tey ci tedd nga ba tey wal bahar dafa mel ni ki géej fi karamin ci tedd nga wa dahari ak dafa mel ni ki jamono fi himamin ci hitte ba tey mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam de moom ci nooyaayu yaram dafa mel ni ki fulóor bu fekkee ne ba tey ci tedd nga dafa mel ni ki weer bu fekkee ne ci ak tabeem dafa mel ni ki géej ndax géej de ba ko yàlla bindee ba léegi ni de dañu di jox mbindeef yi lépp luñ bëgg ci dégg nga de ci moom ba tey dafa mel ni ki dafa am hitte ba mel ni ki jamono donte sax yitte moom ñu ngi koy askane ci ku am xel waaye kenn du ko askane ci koo xamante ni dégg nga de amul xel waaye nag noo ciy déggee rek mooy képp koo xamante ni mi ngi si jamono rek di am yitte wala mi am lenn lu muy sàkku rek maanaam jamono moo ko tëbb ba mën a am dégg nga ne boobu leen yitte moo tax nga ne ka annahu nag moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu doxal ci jumlaay xaal soo andi dégg nga de xabar ji moo tax nga ne ka annahu dafa mel ni comme yonent bi alayhi salaatu wasalaam xiina talqaahu waxtu boo dajeek moom dégg nga de huwa moom fardun mu aji wéet fii askarin ci ténjam xare maanaam ci xare wa fii xachamin ak si njabootam yëpp min jalaati ngir màggaay yonent bi alayhi salaatu wasalaam loolu bokk na ci tegtal gi tegtal na yonent bi alayhi salaatu wasalaam ku mata mat la ndax nit koo xamante ni moom mooy ismu mala yansarif ku mos a soppeeku soo ko fekkee si jamonoy xare noo ko joxe wegal nu ko jox wegal ba tey boo ko fekkee tamit si biir njabootam bi benn xaal lay yore moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo tax nga ne ka annahu dafa mel ni comme yonent bi alayhi salaatu wasalaam xiina talqaahu waxtu boo dajeek moom huwa moom de wala nga ne huwa tamit mbir moom fardun aji wéet la min jalaalatihi ngir màggaayam fi askarin ci téñam xare fi xachamin ak si njabootam yëpp ba tey nga ne ka annama lu'lu dafa mel ni kuy xóorusu lu'lu al maknuunu ba de bu ñuy denc fi sadafin ci kamboot mooy dencukaay fu ñuy denc xóorus nu mel min maadinay mantiqin ci ñaari mbell ya moom benn bi tudd la min hu ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam mumtasimin ak muñu waay mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam maanaam bokk na ci taaru gi nga xamante ni bàyyeekoo na ci kàddoom ak taar gi nga xamante ni nekk na ba tey ci dégg nga de muñam mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam de su muñee wala kon su waxee wax ji ni muy àndeek leer ak wax ji ni muy setee dafay mel ni ki wërsu loolu buñ dencoon ci kàmbootam ci dencukaayam nga tijji ko tuuti aslaf feeñ rek nu muy amee taar loolu lu feeñ noonu mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam su kàddoo wala su waxee noonu lay dégg nga de wax ji di àndeek taar ba tey tamit su muuñee tamit muun ji tamit day mel ni xóor si loolu buñ dencoon ci kàmbootam nga génn ci tuuti rek boo génnee wala xóor si loolu kon buñ dencoon ci dencukaayam ba nga génn ci tuuti aslaf nu muy leeree noonu ànd ak dégg nga de taar yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na tamit su muuñee noonu lay muñ ji di mel na laati ba déet gët yaadilu di tolloog turban suuf soo xamante ni damma tàpp na yonent bi azamuhu ay yaxam sallallahu alayhi wa sallam tuuba texe li muntashixin ñeel na ku fóonee dégg nga de bakkan minu ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam wala nga ne minhu kon ci boobale suuf wa muntasimin ak aji fóonee gémmiñ mu yonent bi alayhi salaatu wasalaam de fi nga xamante ni foofu la tëdd muy dégg nga de bàmmeelam bi de nee na bépp gët amul kon benn gët boo xamante ni dafay tolloo xet boobale suuf si nga xamante yonent bi ci la dégg nga de tëdd alayhi salaatu wasalaam ndax loolu la waykat bi waxoon ne
dégg nga na jazamal jamiu bi anna xayral ardi ma xad xaata zaatal mustafa wa hawaha wa naam laqad sadaqu bi saakiniha alat kan nafsi hiina zakat zaka mawaha waykat bi waxoon na ne jazama dogu na aljamiu ñëpp maanaam borom xam-xam yëpp bi anna xayral ardi ma maanaam gën ci suuf si nga xamante ni xad xaata peeg na wala nga ne xad xaata muur na zaatal Mustafa jëmm yonent bi alayhi salaatu wasalaam wa xawaaha ba tey tamu laax ko mu ne de ñëpp dogu nañ de ne xam yonent bi alayhi salaatu wasalaam de moom suuf si nga xamante ni nekk na ci moom de suuf si nga xamante ni làq na ko moo gën ci bépp suuf mu ne ko wa naam waaw wax nga dëgg laqad sadaqu wax nañ dëgg ñu borom xam-xam yëpp dégg nga de alat kawe na bi saakiniha alat kawe na moom boobale suuf bi saakiniha ci ku dëkkee ci boobale suuf kan nafsi mu ngi mel ni ki bakkande xiina zakat waxtu bu sellee rek zaka sell ma waxa tàpp waayam ndax bakkan moom bu sellee rek da ngay tegtal ne kon jëmm ji ko làq rek jëmm jot tamit noonu la teddee kon daal ñu yemale foofu suñu darsu bi tey di wax ne